at bu nekk seetlu nañu ay téeméeri hectare daanaka daay bi daf koy lakk ba mu ni France jeex tàkk waaye itam ba tey lu jëm ci wàllu càccub jur gi sonal na lool sàmmkat yi nekk ci arrondissement bu Diankémahan département bu Goudiri rax ci dolli ni ñuy dogatee garab yi ëlëm na leen ci jamono ji ba tax waa Fedde Dental Bundu daal di amal ndaje mu yaatoo yaatu ngir nag ñu daal di ci wut ay saafara lool nag ci teewaayal adjoint sous-préfet bu Diankémahan ci teewaayal commandant brigade gendarmerie ak ki nga xam ni moo jiite eaux et forêt bi ak keneen ki nga xam ne moo toogal sapeur pompier ci Diankémahan. sensibilisation yi dénonciation yi communication bi il faut que mu jàll diggante askan bi ak autorités yi nga xam ne ñoom nañu liggéeyal mais bu amulee rek ay jafe-jafe la te jafe-jafe yëpp day delluwaat si askan bi te askan bi ñoo ko yëg. parce que fii Diankémahan ñaari activités yi nga xam ne ñoo fi gën a dox moom mooy sàmm la ak bay la donc ñaari secteurs yooyu ñoom ñoo yor koom bi beneen bi pour xeex vol de bétail yi ni ngeen amee comité pour aar àll bi. noonu ngeen war a amee comité pour aar jur gi ku am sa jur fotol jur bu mënti nekk nga foto ko bu ñu sàccee sa jur bi ñu sàcc nga envoyé photo boobu autorité yi envoyé ko comme ça daan mën def suivi bi ñu mën a jàllale information mën a topp jur gi. ñu bëgg nag ci njeexital waxtaan ñu daal di amal benn téere boo xam ni fii léegi ñetti at lépp loo xam ne ay yëngu-yëngu yu nu war a mën a def ngir xeex daay yi ngir xeex càccum jur gi. ɗum noon yo bandiraɓe andu neena ni na xam goto fo yo wattu hakkille kenn ku neena bàyyi xel ko haɗa ko neena lu muy tere goto fo yo wattu hakkille neena kenn ku neena bàyyi xelam ko yamira ko li ngeen di digal ak itam lépp lu jëm ci wàllum ñax mi nuñ koy dajalee ba ti koy jëfandikoo muy bañ di lakk nekk na li nga xam ne itteel na lool waa Fedde Dental Bundu